jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek Elimaanu jawriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag ma nga wutal ca diwaan bu Ouagadougou ngir nag amal fa ab tukki ba nemmeeku boo xamante ne rek ci diirub 48 heures la moom premier ministre di Ousmane Sonko daal nay jógee ko nag niki tey jii ca diwaan bu Ndakaaru ngir amal ab visite officielle foofa ca Ouagadougou ca capitale bu Burkina Faso mu nekk nag tukki nemmeeku boo xamante ne rek ma ngi daal di bootu nag ci naka la ñuy def rek taxal diggante yi rawatina rek relation bilatérale bi dox ci diggante ñaari réew yi nga xamante ne rek ñoom ñoo bokk nation ouest africain foofa ca diwaan bu Ouagadougou nag kii di Ousmane Sonko daal dinay fas yéene am ak rencontre président bu transition bu burkinabé bi di capitaine Ibrahima Touré waaye nag naataangoom premier ministre bi di Rim Talba Jean Emmanuel Ouedraogo mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dafa daal di bootu ci agenda chef gouvernement bu sénégalais bi mu nekk tamit rencontre boo xamante ne fas yéene na ko def ak communauté sénégalais ba nekk ci diwaan bu Burkina Faso ab interview tamit dinañu ko amal ci radio diffusion télévision bu Burkina ñu teppee ko RTB li gën a am solo nag ci boobule tukki ba nemmeeku ni ki ëllëg ci samedi ji nag lay door yemoo fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mai ci participation kii di Ousmane Sonko ci boobule cérémonie ñu dippee inauguration mausolée bu ñu jagleel Thomas Sankara ak fukk ak ñaari compagnon yi nga xamante ne rek fas yéene nañoo ànd nag ci boobule événement nga xamante ne rek ñu ngi ko darajaale président de la république ba di Ibrahima Traoré mu nekk ab mausolée boo xamante ne rek mi ngi ci site mémorial bu Thomas Sankara ñu fas yéene nag célébrer rek ndondoo li nga xamante ne rek moom mooy papaay révolutionnaire foofa ca diwaan bu Burkina Faso ginnaaw nag bi ñu ko fàtte woon boom ko ci atum 1987 mu nekk nag bés bi nga xamante daal nañu koy tànn ngir door nag lii di début révolution démocratique populaire ci atum 1983 kii di Thomas Sankara boobu nag premier ministre la woon dañ ko daal di woon teg loxo ginnaaw boobu le rencontre nag fas yéene dox ci diggante délégation sénégalais ak burkinabé yi nag dinañu amal li nga xamante ne rek moom mooy cérémonie bi daal di koy toftal nag déclaration conjointe bu presse bi kii di Ousmane Sonko nag fas yéene ànd ak délégation bu mucc ayib ci boobule délégation nag fas yéene nañ ca nemmeeku nag kii di ministre des affaires étrangères de l'intégration africaine di Yassine Fall ak ministre des forces armées Biram Diop ak ki nga xamante ne moom mooy ministre de la jeunesse des sports et de la culture di Khady Diène Gaye mu nekk nag ab tukki nemmeeku boo xamante ne rek mu ngi bootu ci contexte bi nga xamante ne Burkina Faso nag ci direction Ibrahima Traoré fas yéene nag renforcer waat position panafricanisme rawatina nag initiative yi nga xamante ne daat nañu koy am comme alliance des états du Sahel ñu déppee ko AES ak ay projet infrastructure yoo xamante ne rek dinañu célébrer nag ndondoolu kii di Thomas Sankara lu ñàkk dinañ ci ñëwaat ci leen jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw